ndax lii nga xam ne moom la soxna moom Xawa wax léegi tàmbalee ko ci sa maam Serigne Touba sa maam Serigne Bachir sa baay Cheikh Mouhamadou Moustapha ku xam loolu war naa xam ne lii lu war a am la lu mën a am la te warul a bett ndax xam-xam ci Serigne Touba ak digleem ko ci xam ko ak jëfe ko ku ne xam na ko Serigne Bachirou li ci soxna Mame Awa wax mu ne su ko weesu Serigne Moustapha li ci soxna Mame Awa mu ne su ko weesu ndax Porokhane ne le waaye nag Porokhane sax sori na yaa ngi nii exemple la bu teew moo tax suñu soog a seet ndax xale yii nga teetee jii ba sos école bii nekk bi tey ci Serigne Bachirou lii nga leen di teetee yaa leen ci jiitu yaa ngi nii tey yaa ngi ci sa service waaye yaa ngi fii ci jàkka ji loolu nag ko xam sëñ Moustapha xam ne exemple nga ci moom kon nag dañuy fàttali rek nit ñi gën a xam ne lii moom ak cant rek la waa sant rek la ñu war a def te xam ne nit bu nee ci ak toolam di bay toolam ne ci waaroo soññ rek lañ ko war a def waaye xam na ne yaa ngi ca tool yaa ngi ci waaroo Serigne Moussa ne xelam dal na bu baax man lii ma lay xam naa ci lu bari xam naa ne sa bàyyi gàcceloo ndax la mu séentoon ci yow xam naa ne doomam ju nekk la mu séentoon ci moom gis na waaye la mu séentoon ci yow teg na ci bëtam dund na ko te ci nga la bàyyi li lay ñaar mooy su borom saxal la ci ba nangu bëgg nga mel ko nga defee ko noonu ndax lii tàmbaliwu tey jamono yi màggale Serigne Bachirou ci Touba boobu yaa ngay jàng commission culturelle ba ñu fa defoon te ñi ca nekkoon li ci yëngutu te nga bokkoon te xam naa ne jeexital ya loolu amoon conclusion yi ñu defoon nga nekkoon ci di yëngutu tey jii moom muy dund moo may war a ne loolee nga doon wax doon ko dund mooy dëgg ci yow ndax moom mu nga def nii kon nag li may wax rek li may fàttali mooy ñu ñaanal la sa barke maam sa liggéeyu baay suñ doon dimbale la ba yaakaar bañ a tas te xam na ne yaakaar du tas ndax layam am na ko li ñuy wax rek mooy xanaa gën a soññi parents d'élèves yi ñu xam ne lii dëgg naa rek asatise yi wax ko waa du lu ñuy xeeb ndax li muy nur lu xeebu lu rëy la ndax ñun ñii jàkkaarloo yéen am nay jamono ñu toll na yéen nii ngeen ko defee tey man toll naa nii ngeen ko defee ma toll ni yéen li tax turandoo am doole mooy seen Cheikh Fam turandoo moom mii jënd ci moom lu bari jënd ci moom jikko yu bari waaye bëgg xam-xam gi ak école bi jënd ko ci moom ndax daana toog nii ñu toogee jàkkaarloo ñun ñeetu tànk mu ñëwal boppam ci tànn lii xale yi def ñu di ko def kon nag buñ toogee ba tey booy xale yi jàkkaarloo ñun yaakaar nu nun war nañoo xam ne xale yi ñooy doon ñun ëllëg kon nag nañ ko sant yàlla nañ sant yàlla bu baax kon seen genn góorgóorlu bu baax waaw ñi ngi ndokkeel jàngalekat yëpp di leen gën a ñaax ngeen xam ne li mu sono wax rek mu tool la boo xam ne tool bu gis la waaye nag mooy tool ba gën ci tool ya ndax loo xam ne ni boo ko xamee nekk ca leneen loo ca boole am lépp waaye boo ko bàyyee leneen loo am amoo dara kon nag bu leen a suturaale ba nga tegu ci yoon woowa ba mu sant yàlla kon nag dama dellu sant yàlla bu baax di leen delloo njukkal ci turu Sëriñ Moussa di wax suñu Moussa ne xam seet na bu baax xelam tam na bu baax mi ngi leen ñaan bu baax kon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh وصحبه